allahu dhul fadl azim kum may nganeel deebi la yem fadilu mooy fadlu hamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi shamsun wa qamar mbàkkeek bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weenu ngor mooy bamba tay ci xarnu bi si dit baayam la yoraat leeruk cosaan gi day royaat nday jaadi xayri muhsinaat moo doon mbooti xarnu bi mooy noobalu lislaam fi ñun mboolem sharif yi moo ci gën doonay xuseynu wal xasan maay xaadimam ci xarnu bi ma wax lëf ci ay jikkoom yoo xamitu la ci meloom niru na baay ba mat na doom am na kersa xarnu bi dem na ba màkkam jullikaay añ ñi siyaare ngeen ji baay te indiwul alal di jaay nawle amul ci xarnu bi taalifi baayam ay wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeji xikamam si romba doy na xarnu bi yal nañu am li ñuy mébét ci moom mu am li muy mébét ci ñun ay sët gëm ñu gën ci mboolem xarnu bi allahu dhul fadl azim kum may nganeel deebi la yem fadilu mooy fadlu hamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi shamsun wa qamar mbàkkeek bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weenu ngor mooy bamba tay ci xarnu bi si dit baayam la yoraat leeruk cosaan gi day royaat nday jaadi xayri muhsinaat moo doon mbooti xarnu bi mooy noobalu lislaam fi ñun mboolem sharif yi moo ci gën doonay xuseynu wal xasan maay xaadimam ci xarnu bi ma wax lëf ci ay jikkoom yoo xamitu la ci meloom niru na baay ba mat na doom am na kersa xarnu bi dem na ba màkkam jullikaay añ ñi siyaare ngeen ji baay te indiwul alal di jaay nawle amul ci xarnu bi taalifi baayam ay wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeji xikamam si romba doy na xarnu bi yal nañu am li ñuy mébét ci moom mu am li muy mébét ci ñun ay sët gëm ñu gën ci mboolem xarnu bi allahu dhul fadl azim kum may nganeel deebi la yem fadilu mooy fadlu hamim turam wi doy na xarnu bi mooy doomi shamsun wa qamar mbàkkeek bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weenu ngor mooy bamba tay ci xarnu bi si dit baayam la yoraat leeruk cosaan gi day royaat nday jaadi xayri muhsinaat moo doon mbooti xarnu bi mooy noobalu lislaam fi ñun mboolem sharif yi moo ci gën doonay xuseynu wal xasan maay xaadimam ci xarnu bi ma wax lëf ci ay jikkoom yoo xamitu la ci meloom niru na baay ba mat na doom am na kersa xarnu bi dem na ba màkkam jullikaay añ ñi siyaare ngeen ji baay te indiwul alal di jaay nawle amul ci xarnu bi taalifi baayam ay wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan ci géeji xikamam si romba doy na xarnu bi yal nañu am li ñuy mébét ci moom mu am li muy mébét ci ñun ay sët gëm